Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. yéen a ngi ci seen émission bu mag boobu nag muy émission fajum cosaan nag comme niñ leen ko defale rek ci sëriñ sépp danañ leen seeti képp koo xam ne xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum faj tey nag ñu ànd ak sëriñ Babacar Diop Touba Tawfekh Santé mu mel ne nag tey nag gis ngeen ci beneen facette bu bees mooy dañoo dugg ci àll bi ngir nag boo gisee li ñu jàkkaarloo nag xam ni lii rabu àll la sëriñ bi nag bëgguñu ci indil ay leeral kon nag duñu guddal dañ koy bàyyi kàddu bi. a'uuzu billaahi samiil aliim mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu laa ilaaha illa anta al-mannaan yaa badi'a samaawaati yaa zakam yaa qayyuum anni ashhadu annaka anta al-waahid as-samad allazii lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad as'aluka al-afwa wal aafiya. waaleykum salaam wa rahmatullah di sawar daan ak yéen waa Alhamdoulilah TV di seen émission bi ñuy wax fajtal. macha allah sëriñ bi nag tey ñu gis nga déplacé wu. dugg ci àll bi ñu taxaw ak li nga xam ne moom mooy mbaam lan moo waral loolu. waaw jamono ji dañuy gis ci réseaux sociaux yi ak ci télé yi ñuy médiatiser mbaam partout nga xam ne dañuy wax ci mbaam ba boo xoolee daanaka dañ ko am may importance te itam mbaam am na solo waaye du ci côté di war rek takk sareet wala côté boobu dafa am tam aspect mystique waaw ndax moom mbaam soo ko addo doon tey mu ngi jàpp 249 mooy ximaar 249 lay jàpp nga xam ne 249 yooyu mooy jàpp wala daalin jenes fatiya ñu ciy liggéey lu yéeme lu doy waar ci wàllu tasxiir ndax am na ñoo xam ne dañuy maanaam liggéey bi am na ci yoon woo xam ne yoonu tasxiir la mooy comme su fekkee ne nit ki am na soxnaam bëgg soxna si déggal ko wala mu am ku mu bëgganteel ba war koo takk muy bañ wala yu mel noonu bu ko defee wala daalin googu moom dañuy yaatal mim gi dañuy yaatal daat gi bu ko defee dugal ci ximaar am nañ koy liggéeyee mu ànd ak graisse mbët loolu képp koo xam ne maanaam secret boobu defal nañ ko jabar ji lu mu tëtët day mujj nooy bu dee itam ku mu doon ngorowal ba mu bëgg woon ginnaaw itam day mujj dellu si. macha allah dégg nañ sëriñ bi nga xamal ñu ci loo xam ne xëy na lu bees la ci ñu xam ko ndeketee mbaam moomu mi ngi jàpp wala daalin ci niñ ko déggee. macha allah léegi nag mbaam moomu ay njëriñam est-ce que foofu rek la yem. waaw bu dee ci wàllu rab ba ci tey sacrifice su mbaam ndax gis nañ jamono yi mbaam nit ñi tasaare ko ci dëkk bi sacrifice am moom mbaam day fal comme jamono yi paas tam ci waxtu kii jamono yi tamxarit gis nañ tam ñu saraxe woon ay nag 371 nag xam nga 371 mooy jàpp salaam kon sarax boobu baaxoon na ci dëkk bi ndax dana di jàmm. macha allah waaw jamono bi nag ñu si ay mbaam tasaaroo te sacrifice mbaam dana waral nit ki bu bëggee ñàkk nguur mu falaat ko. moom mbaam kon ci li ma dégg mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg nguur kon mbaam tamit dana nekk loo xam ne njëriñ la ci ñoom. waaw mbaam dana nekk loo xam ne njëriñ la ci ñoom. macha allah sëñ bi tey bu ñu doon diviser nag mbaam. ci diggante nopp yi tànk yi wéy ba ci nefere yi bu ci nekk lan nga ñu ciy wax comme exemple ñu njëkk a jël rek tànk ndeyjoor bi. waaw tànk ndeyjoor bi galaaju kër la. galaaju kër la kër gi nga bañ yàq am fa wala séatine yi wala lépp lu bon moom mbaam we bi am na lu ñu koy liggéeyee mu ànd ak karafil bu ko defee galaaju kër la moom wewu mbaam tànk ndijoor bi. bu dee itam tànk bi danañ koy suul tam fépp maanaam fépp foo bañ mu yàqu rek lu fi dara yàqu fa waaw moom itam danay ànd ak tabat yadda waaw fépp foo xam ne nga bañ dara yàqu fa nga boole ko ak tànk mbaam tànk ndijoor bi boo ko fa suulee dara du fa yàqu. macha allah kon sëñ bi dégg nañ loolu nga ñu leeral ci tànk ndeyjoor bi waaye nag bu dee ci tànk càmmoñ bi nag moom lan lay def moom tànk càmmoñ bi. waaw tànk càmmoñ bi moom ci yàq la gën a mën ko defar. waaw maanaam bëri na ñoo xam ne danañ ciy dëddale bëri na ñoo xam ne tam danañ ci maanaam naawtal nit. moom ci tànk càmmoñ bi. waaw moo tax tam képp koo xam ne loolu lañ la naawtalee li koy toj foo nga am mbaam. waaw am na dañ si naawtal nit muy dox di dem nga xam ne mën na jóge Dakar di dox dem ba Mauritanie di dox romb Mauritanie dem Maroc nga xam day topp rek dox rek dootul toog
waaw loolu tànk càmmoñ bi dina am ñoo xam dañ ko ci def. macha allah xam nga nag sëriñ bi mbaam dafay am ñeenti tànk. dafay am ñaari karam am ñaari yoo xam ne dafay ne ci ginnaaw. waaye léegi tànk bi nga xam ne moom mooy càmmoñ te ne ci ginnaaw tànk boobu tamit ban effet lay def wala moog tànku càmmoñ bu nday. waaw ñaari xam nga xam-xam moom doo dajal lépp dañu am loo xam ne moom ngay xam yem ci dina am sax loo xam ne mën nga ko xam waaye du nekk place bu nekk ngay mën a wax lépp leeral ko waaw ñu ngi dégg sax nga mbaam di ngexal te ngexal mbaam foo ko dégg da nga war a wax a'uuzu billaahi samiil aliim mina shaytaani rajiim ndax yéen saa salaam dafa wax ne mbaam fu mu ngexalee ak mook xaj fu ñu jooyee rek dañoo gis seytaane. bu ko defee da ngeen di muslu ci loolu. kon foofu da ngay xam ne kon mbaam am na benn puissance bu rëy kon tànk càmmoñ tamit comme loolu nga ci leeral ndax xam-xam sax du lépp la ñuy wax am na ci loo xam ne dañ koy nëbb. macha allah kon sëriñ bi ku dégg noonu nga leeral da ngay xam ne li ngay wax kooku maîtriser nga waaye tamit kooku xam nga waaye nag du ñu fàtte ni mbaam am na bopp waaye am nay nopp am na tamit genn mbaam ban njëriñ lay am. voilà genn mbaam ñiy fétiche boo gisee kii bi ñuy yor cawri bi ñuy yor nga xam ne am na genn gu ñu yor di ko def nii dafay may puissance la ñuy def waaw mboolem ñuy fétiche. waaw kon ba pare dafa am solo ci ñuy fétiche. waaw ba pare mbaam fu mu xalangu soo jëlee suuf sa def ko ci ndox sangoo ko doo dugg kaso incha allah. fépp fu mu xalangu. waaw macha allah kon nag mu mel ne yéen ñi nga xam waaw loolu moom dama koy baaxee ñi nga xam ne bëgg nañ yàlla musal leen ci waaw. macha allah kon ni nga leerale foofu rek kon dafay wane ne mbaam du kon liñ ci xamoon mooy takk sareet yóbbu waaye nekkate am na yeneen i njëriñ. tey jii sëriñ bi bu ñu ñëwee tamit ci genn gi waaye tamit ci nopp yi yan secret la am. waaw nopp yi am na benn doom ci doomu karaafil yi su fekkee am nga nopp bi am na benn doom ci doomu karaafil yi soo fekkee am nga nopp bi nii moom nopp mbaam nga am ci tur woowu am na loo ci bind su fekkee da ngaa bëgg sa dégg sori su fekkee da ngaa bëgg sa dégg sori. sa dégg sori comme am na ñoo xam ne dañuy bëgg ñu leen di wan ñuy dégg maanaam am rawaan daal boo xam ne dafa leen di dee bu ñu ko amee moom da leen di dee waaw am na noo koy liggéey da nga koy njëgañaayoo bu ko defee day tax sa dégg day sori sa xam-xam tam day sori. nga xam loo xam ne dana leen gën a yitteel waaw. maanaam karaafil ñu ko xam am na doom boo xam ne moom nopp mbaam ñoo ànd. macha allah waaye tamit sëñ bi ba tey bala ñoo tëj jotaay bi rek. bu ñu waxee tamit mbaam danañ wax tamit fuurit mi génn ci bakkan bi. fuurit moom est-ce que am na njëriñ. déedéet loolu moom xaw ma ci njëriñ moom bu neefere bi daal xam naa ne mboolem ñi nga xam ne xam nañu ci faj ci wàllu ku seytaane jàpp wala rab moom boo ko jëlee moom neefere bi ak am na cuuraay bu ñu xam majakasa. maanaam neefere yi bu ñu ko waxee ci ñu déggu loolu mooy sobe si génn ci moom. neefere si waaw mooy kii bi rek mooy day bi day mbaam. waaw dem kër bi. léegi boo ko amee surtout bu dee mbaam bi ci liggéey sax mooy mbaam bu ñuul bi mbaam bu góor bu ñuul bu mag moom lañ koy liggéeyee. bëñ yooyu est-ce que am na secret yu ci nekk. waaw bëñu mbaam danañ koy faral di def gàllaaj danañ koy faral di def gàllaaj bu ko defee day ànd ak morceau bu xonk ak karaw koo xam ne xamoo ko. loolu dañ ko def gàllaaj ci wàllu rab. waaw dañ ko def gàllaaj ci wàllu rab bu dee itam sébrit bi ñi nga xam dañoo bëgg a të seen ay noonu suñ ko jëlee bind tabatira boole ko dem ci maanaam garab goo xam dañ koo dagg ba mu des dàtt bi nga taxaw ci sangoo ko da nga të képp ku la liggéey du ko ñaareel maanaam day faatu. macha allah sëriñ bi foofu leer nga fi lu am solo mais nag boo doxoon ci àll bi gis mbaam mu dee sébrit moomu dina ci biiram est-ce que am na lu mën a jëriñ. waaw sébrit moom laa leeral sànq ne boo jëlee sébrit bi bind tabatira boole ko ak sébrit bi dem ci garab goo xam ne dañ ko dagg ba mu des taat bi nga taxaw ci sangoo ko boobaa day tax nga të. mais sëñ bi tamit foofu am na benn leeral bu ndaw boo xam ne est-ce que lii du tax comme exemple nit seetaan émission bi dem def loolu wala dafa am yeneen yu may àndal ci suuf. waaw xam nga leeral moom nit bu ndee leeral danañ maye tuuti waaye day am loo xamante ne dañ koy maanaam ndax am nañu si liggéey nekk seen teraanga nekk ci bu ko defee duñu leen ko xañ dina am daal lu ñu leeral la ca des
day nekk maanaam mbiru biir daal du ñu ko mën a yellu dañ koy daal di biral rek. macha allah sëriñ bi noonu nga ko waxee noonu la amee solo ndax xam-xam boo gisit lor dana ca nekk waaye nag boo ni nga ko leeral rek dana firndeel loolu du am solo bu baax a baax bi ci topp mooy wax nga ñu ci wey yi wax nga ñu tamit ci nopp yi waaye wax nga ñu tamit ci génn gi wax ñu tamit ci bëñ yi léegi nag sëriñ bi ñaata façon couleur mbaam mbaam am na ñetti façon couleur ci nekk ban impact lay am. waaw ñetti façon couleur la am na couleur bu noir couleur bu gris couleur bu beige am na sax couleur boo xam ne ni day gën a weex muy ñeenti couleur bu ko defee bu dee couleur bu noir bi moom ci wàllu faj rab ak seytaane bu dee ci couleur bu weex bi moom boo ci bëggee def lu baax bu dee ci couleur bu marron bi boobu li mu gën a mën mooy wàllu tasxiir bi ak sarax booy saraxe tey bu marron bi moo gën waaw tasxiir mooy boo bëggee sëf aw nit dara maanaam boo bëggee tey teg nit dara nga xam ne loo ko teg mu nangu ko nga xam day nekk comme mbaam ci yow waaw mu attan ko waaw bu marron bi moo gën. bu marron bi moo gën macha allah sëñ bi xam naa technicien bi may wax ne ma lim ñu cërale woon ci waxtu daanaka jeex na xanaa fi ñu ko tëjee rek mooy lekk bi nga xam ne mbaam dana ko lekk boobu ban njëriñ la am. waaw mbaam moom li mu gën a bëgg ci lekk mooy garab bu ñuy wax caxat. caxat la gën a bëgg ci mboolem lu mu mën di am caxat moo ko gën a bu ko amee du lekk leneen bëgg bi mu bëgg caxat tax na moom wàllu amul jafe-jafe am doom ndax caxat bokk na ci garab yi nga xam ne boo bëggee liggéey ci wàllu am doom daf ciy ànd ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe am doom sëy ak seen soxna lu mat fukki at ñaar fukki at wala ñaar fukki at juróom amuñu doom moom caxat am na ci garab yoo xam ne moom lay àndal koo ko defal dina am doom. macha allah waaw bu toogee lu yàgg lu mu yàgg bu toogee amul doom bu ko jëlee am doom incha allah. macha allah kon nag loolu la ñu doon ci seen émission fajum cosaan ñu àndoon ceeg Serigne Babacar Diop Touba Tawfekh Santé mu mel ne nag Serigne bi xam-xam daf koy teel lool ak bëgg leen a jëriñ rek moo waral nag tey mu ñëw nag ba fii ki nga xam ne moom mooy Mbambilor asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.